أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا أيمتي الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتحت فيه بنصرة تأتي لنا بسفر الحمد لله رب العالمين نيجي وخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di jagleel nuyoo suñu sëriñ si teew muy Cheikh Babacar Fall ak Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mën naa wax ne ñun ak Ibrahima Fall démb la woon ndax ñun taalibe lañ Kër Mayra Fall ndax taalibe Baye Sëñ Daara lañ gannaaw loolu itam di jagleel nuyoo suñu sëriñ lay wax muy Cheikh Ahmad Tidiane Sy ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne nii moo leen yar ndax ku miin Taïba Niassène la te bu ñëwaan Taïba Niassène ñun ñooy wétalam muy guddeeg bëccëg suba ngoon du wétali ko ku dul ñun te daaw ñu def dara lu may di ñuy xemam loo yàlla di ñuy xiirloo di ñu jógloo ñu jëm ci yàlla sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Baye Baara Sañaan mi fi jógee ko di nuyu itam Baye Mbay Ñas di ko wàcce wàccuwaayam di nuyu itam mboolem ko fi teew ci góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu Cheikh Ousmane Cissé mi nga xam ne moom it mën nañoo wax ne mooy suñu njaatige Dakar ndax biñ ñëwee Dakar fii lañ doon wasifa fii lañ doon hadra ba bi ñu ñibbi Taïba Niassène ndax année biñ ko njëkk a def bi mu ñëwee Taïba dafa ànd ak mbooloo mekk te moom xam na ne ñun duñ dara mu ànd ak mbooloo mekk daayira bi yëpp ñëw ba ci kër ga ndokkeel suñuy ñaanal ñu yàlla ba biñ ñibbee Taïba Niassène itam ba léegi bu ñëwee Dakar fii mooy suñu hadrawakaay fii mooy suñu wasifakaay sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu suñu yaay yu màgg yi nga xam ne ñoo fi teew la seema yaa ndey màgget ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel di la jotal itam nuyu Baye Tidiane Thiam di nuyu saakir yi ak saakiraat yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di leen wàccee seen wàccuwaay di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ñu wax nag mooy ne dañoo wax ne guddi gi guddi Ibrahima Diouf la Baye Tidiane dafay wax ne Ibrahima Diouf lépp lu mu wax alxuraan la te loolu buñ ci ñëwee bayti Ibrahima Diouf bu ñu wax mën nañ laa wax fan la ko alxuraan tudd ndax da ngay jàng ci alxuraan ne in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum alxuraan mu ne amul dara lu nekk ci kaw suuf lu dul yaa ngi sàbbal yàlla waaye nag yéen du ngeen ko dégg aarif yi bokkuñ ci ñun luy sàbbal yàlla rek xam nañ ni nga koy sàbbalee bi Ibrahima Diouf ñëwee bëgg ñoo tafsiral aaya boobu daf nañu allahu akbar billahi kulluhum lépp a ngi sàbbal baay sirullahi doy na kéeman nga demaat ci alxuraan dañuy wax ne aaya bi ci gën a tedd mooy ayatul kursi nga fekk ne yàlla wax ne allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bi ñu Ibrahima Diouf bëggee firi laaya jooju daf nañu huwal hayyu lasi laa yamuutu moo de Seydi Barham yaa di garde mulkook malakut kon wér na ne ñun Ibrahima Diouf alxuraan la ñu doon tafsiral ndax jàng nañ malakutu kullu shay'in jëmmu jaadi Barham kibritul ahmar bi doomaas da nga fekk ci alxuraan fa subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uuna kon Ibrahima Diouf alxuraan la ñu doon jàngal waaye nag danay wax ne jamono bii ñu toll nit mënta xam yàlla te xaw déggoo way Ibrahima Diouf li muy wax ndax ki doon way léegi way na fi yaa ayyuhan naasu mooy jàngal nañu la alxuraan waxoon ne wa labisuu fii kahfihim salaasa mi'atin zinina wasdaaduhum tisan ñooñu bi leen Ibrahima Diouf wooyee bi Baay ñëwee dañoo dellu si waaye ku gàtt yitte ba man ba xam mel ni man naka ngay xamee kan ak kan la doo ko xam ba pencam yàlla kii itam way na fi léegi ne Ababacar mi doonu Sëriñ Mbay mi doonu Babacar waaye da ngay dégg sikarkat yi bu ñuy wax dañuy wax ne Baay yonent bi dafa am Omar am Ousmane am Ali am amoon fas wu ñuy wax yëpp nango yonent bi am fas wu ñuy wax Sariyaan kenn daaw ko war ku dul Seydina Aliou li yëpp nango nag kenn daaw ko war ku dul Laamin Tuuti Soxna looloo tax Ibrahima Diouf ne Laamin Tuuti Soxna ci kaw yëpp nango daf may sumandaay xaalin samba ci kaw Sariyaan yonent bi bi ma gàddaayee Makka dem Mirina da ngay fekk na fa waa Ansaar xam na muhaajirina waaye nag Baye Mbaye Niass moo ci kan ci ñoom Baye Mbaye Niass bi mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Makka dem Madina
ci ko dalaloon koo koy Baye Mbaye Niass te boo jàngee way Ibrahima Diouf da nga ko fa fekk ahlu lansaar yaa nga kër ma jibel loolu leer na ahlu lansaar yaa nga kër ma jibel ñoo di jiite ngeer léegi nag soo bëggee xam waa lansaar ñoom maanaa budd da nga dem fekki ko da nga dem fekki leen kër ma jibel te loolu la ñuy Ibrahima Diouf doon jàngal te dëgg-dëgg ñi ngi jiital suñu wax ci yóbbante Baye Tidiane mi ngi wax ne mi ngi kontaan ci guddi gi bu baax gis na cër bi ngeen ko ci jox gis na yitte ji ngeen ko ci jox waaye mu ngi leen di ndokkeel ci loolu mu ngi leen di ñaanal yàlla wante Ibrahima Diouf bu mu ñëwee woyal Baye ñun dafa fekk ne Cheikh Tidiane ñun daf ñoo junjoon Baye te xamuñ ko Cheikh Tidiane bi ko yàlla mayee may yi ko yàlla may yëpp bi mu demee ba ci mujj ak jundam daf ne rajulun yasaaru min taifatin fi maghrib laa yaxrif haqiqatahu fi dunya wala fi l-axira fa laytani adriku samanahu wa akuna min asaabi Cheikh Tidiane mu ne góor benn góor dana feeñ ci suñ kuréel bi mu ne duñ ko xam ci àddina duñ ko xam ci àlaxira waaye xellante woon man Cheikh Tidiane ma fekkee jamonoom kon danaa bokk ci ay taalibeem kon taalibe Baye du lu ndaw de waaye Baye bi mu ñëwee ci sura akbar daf ne rajulun lazi zahara Cheikh Tidiane feexlu mu daare wala jëfandikoon fële dana feeñ Baye moom bi mu ñëwee daf ne waa jooju Cheikh Tidiane doon wax ñu ne ko mu ne feeñ na waaye nag laa yaxrif haqiqatahu fi dunya wala fi l-axira duñ ko xam ci àddina duñ ko xam ci àlaxira Baye na kooku mooy Abdullahi mooy insaanu kaamil mooy ki nga xam ne mooy xaamilul amaana Baye mu ne kooku mooy aji mati waxtu kooku mooy ki nga xam ne mooy yenn kóllëre yàlla gi kooku itam mooy jaamab yàlla bi dëgg-dëgg waaye Baye mun teg ci ne faxtabiru yaa ulil absar na ngeen xalaat yéen borom xel yu sell yi te loolu li koy dëggal mooy sooy xool waxu ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jilani bi muy wax may yi ko yàlla may wax yi ci gën a rëy wax na ne walaw annani alxaytu sirri ala naar la ahmadat naaru min xasami sultaani mu ne mën a Cheikh Abdou Khadir Jilani su ma mbóot buñ ko sànni woon ci safara si jahannama dana fay du la ko kenn mu ne walaw annani alxaytu sirri ala almayiti la qaamat xayaati min xasami sultaani sama mbóot man Cheikh Abdou Khadir Jilani buñ ko sànni woon ci lu dee mu dekki ngir sama màgg ak nguur gi waaye fa wax ji yàqoo mu ne wa ana badruhum wa xayri kawakibun wa kulluhum yadoo bil xulaami mu ne xut bu yëpp man maa seen yoru badar ku dut man rek bi diw nga ma ne ko booba jant bi moo fenkut waaye bi jant bi fenkee cheikhaani ne asamsu bada bi leyli taalihuha jant bi fenk na waaye ci guddi la fenk balxa samsul maxriba bàyyil sam jant bi nga xam ne dafay so cheikhaani ne man jant bii may wax du so bi la ko Ibrahima Diouf di jàngal lu mu wax jant ba fenk na maxrib am ngeen yombul mbaay jël ngeen drapeau l'islam maam Abdou Niang ñëw na maam Abdou Niass ñëw na loolu moo wér Baye Mor wax na fi léegi waaye ñun Baye Tidiane daf ñoo jàngal ne Ibrahima Diouf yàgg naa woy Baye te gisantiwut ak Baye jàpp leen seen kurus boobu muy wax bi mu ko yooyee boobu gisantiwut ak Baye ak tarbiyu leen xam yàlla bi mu koy woy boobu gisantiwut ak Baye dafa am genn góor gu ñuy wax Omar Gueye mi ngi dëkkoon kër xaali Gueye jinne daf daan woy Baye moom it ñi ñëw ci Baye ne ko am na ñu lay woy te gisuñu la Omar Gueye moom mu ne mu gént Baye na ko demal dëkk sangam nga wol ma ki ñuy wax Ibrahima Diouf ngeen ñëw wuy sama mu yeewu te daan na gént la rek mu nelawaat Baye feeñuwaat ko ne ko dama wol ma ki ñuy wax Ibrahima Diouf ngeen ànd ñëw mu te daan na gént la rek xëy na boobu la ko Ibrahima Diouf njëkk a puissance bi Baye feeñoo loolu Ibrahima Diouf rek Ibrahima Diouf ñëw sol dàllam dem wuy ji Baye bi gént gi ñettee ci moom mu jóg dem dëkk Ibrahima Diouf bi mu ñëwee rek laajte ñu ne ana ki ñuy wax Ibrahima Diouf ñu ne kooku de sëriñam moo ko woo nee na mën na ko wuy ji ko si bi mu ne Baye Omar moomu mu ne bi mu ñëwee mi ngi fekkee Ibrahima Diouf mi ngi way mu ñëw rek bëgg way Baye Mbaye Niass ne ko noppil kenn way loowu la mu ne keroog laa dencoon li ma way laa ko gas suul ko te duutuma ko wax ba pencam yàlla
way wi Baye njëkk a Ibrahima Diouf way Ibrahima Diouf njëkk a way ci kanam Baye mooy alhamdulilah tuub leen ngëbandoor leen te boole baat yéen Seydi Barham mu ne futteeku leen liggéey leen góorgóorlu leen ci lislaam kon da di ngeen mën a ànd ak Seydi Barham bi mu waxee loolu Cheikh Omar Touré ne ko barakallah daal di summi manta turki njaareem bi mu solol ko ne ko ñun lii rek la ñu àndeeg Baye ndaw si wax ne léegi taxawal leen diine bi ko Ibrahima Diouf di way mooy li sëriñ bi doon nettali léegi mag ñi gisuñ fa Ibrahima Diouf jëlee tarixa tijaan gisuñ fa Ibrahima Diouf tarbiya xam yàlla ñu ne ñëw ci Baye ne ko Ibrahima Diouf mii de mi ngi yàq sëriñ bi li mu fi andi mu ne lan la mu ne moom mi ngi wër di joxe tarixa tijaan te gisuñ ko fu mu joxe tarixa tijaan mi ngi wër di tarbiyaal nit ñi te gisuñ ko fu mu tarbiya Baye na leen Ibrahima Diouf seen bokkam taalibi la dem leen ngeen laaj ko maam Cheikh Omar Touré moo nettali lii mu ne la mag ñi laajoon Baye de man du ma ko nettali loolu mooy dayo mando waaye man li ma laajoon Ibrahima Diouf danaa ko nettali waaye lu ma leen mën a wax mooy mboolem ku fa toogoon laaj nga Ibrahima Diouf ba mu des Ibrahima Fall. ñu ne ko yow lan nga laajoon Ibrahima Diouf mu ne dama ko laajoon ne ko Ibrahima Diouf yow sëriñ nga wala taalibe nga mu ne leen man duma sëriñ duma taalibe mu ne man kon ma xam ne kii tontu na ma ci loxaay pie bi ba mu génnee rek laa wax ne taxawal leen diina te di wirdo di wasifa ngoon xutbu rabbaan ñëw na soodaan way wa dem ba mu ne mag mu la yërëm yóbbu dugal la ci toolam ñu ne kon waa ji nag li muy wax kon moom ci yëf yi la bokk te sëriñ bi wax na ko léegi ndax diggante Ibrahima Niass ak Ibrahima Fall ak Ibrahima Diouf ismu la rek ak sifa ak saatu ndax ci seen ànd yu yàgg li tax loolu mooy fu Baye Moussa ne Ibrahima Diouf taxaw na foofu ba bi Baye nekkee ci xàll bu lëndëm ba ca doji guddi ya nekk lam nekk fu mu taxaw rek Ibrahima Diouf nekkam petax taxawal ci kanamam naan ko Seydil Wujud rek fi ne kon ñoom ñaar seen ànd yàgg na du tey. yonent bi dafa ànd ak Seydina Abubakar ñu war a jëm Medina di gàddaay loolu la Ibrahima Diouf ne Baye ba nga ànd ak sa dex ci biir kan ma ngir bañ mu gaañu noonu ya dañoo daal di bémpeem ba xëy feer sa yëg si ci buntu kan ma dañoo ndax bi yonent bi duggee ak Seydina Abubakar ci xunt mi Seydina Abubakar daf ne yonent bi ne ko xaaral ma laab lu xunt mi balaa ngay dugg xotti mbubam mi fatta mbooleem pax yi ba mu des benn pax Seydina Abubakar teg ci tànkam bi ne yonent bi ñëwal ak coono bi yonent bi sonn ñëw rek tëdd ci luppi Seydina Abubakar yi commencé nelaw ndeke am na jaan joo xam ne nekk na fa juróomi téeméeri at di xaar yonent bi ñëw ndax dañ ko waxoon ne ko yonent bi ñëw ci mujj ak jamono ci xunt mi dana fi jaar mu ne xaaral ma xaar ko fi bu ñëwee danaa ko ziyaare jaan ji bëgg a ziyaare Seydina Abubakar teg fa tànkam mu matt ko bi mu mattee Seydina Abubakar teggiwu tànkam waaye nag booba métit yi sonal na ko ba rongoñam yaa ngi toq ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal di yow nag Abubakar lan la mu ne ko dafa am lu ma laal sama tànk bi mu ne ko dindi sa tànk bi mu dindi ko yonent bi raay ko danga ji wàcc jaan ji na bu xeet génn yonent bi ne ko yow loo fi def mu ne ko dañ maa waxoon ne yonent bi ñëw ci mujj ak jamono dana jaar ci xunt mi moom laa fi doon xaar pour bu ñëwee ma ziyaare ko yonent bi ne ko diirab juróomi téeméeraat yooyu lan nga daan dundee mu ne bu ma xiifaan damay wax ne yal na yàlla jokk ku jokk Abubakar su ma ko waxaan rek suur su ma maree damay wax ne yal na yàlla dagg képp ku dagg Abubakar su ma ko waxee rek mandi yonent bi ne ko Abubakar moomu nga matt tey jaan ji dafa dee ci sens waaye deewut ndax loolu mooy jës bu jikko yonent bi jës bu woon ndax Baye wax na ne Ibrahima Diouf wax na ne jooja jaan yëg na maqaama Barhama ko gis keroog ba mu jógee ko foofu nag tey buñ demoon tay ba ñesan ci penku tay ba ñesan wallahi lazim moo wan la fi mu tëddoon di xaar Baye mu ñëw lum tàng foofu dafay sedd bi Baye ñëwee la na ko du fii Koosi la mu diree ko ànd ak moom dem Koosi te ñoom ñett la ci baayam way nga ko léegi biñ yeew ci tànku ndénki ak bi nga xam ne nii ma nga tëdd fa mu tëdd ak bu nekk fa mu nekk
ñoom ñett ñooñu la ci baayam te ñoom ñett ñëpp nag biñ ñëwee Ibra Fall la leen bàyyi dénk ñoom moo leen daan jox lekk moo leen daan jox naan. danaa dugal foofu entre parenthèse ndax Ibrahima Fall maa Ibra Fall bi muy dox seyrom ci baay dafa ñëw rek na bàyyi ne ko gis naa yónnante bi muy ñëw di sàkku xam-xam ci sa néeg bi comme ni may ñëwee di sàkku xam-xam ci yow. maa Ibra Touré ne ko bàyyi kii de li muy wax soo ko toppee dana yàq li nga fi andi bàyyi dàq ko mu dem. maa Ibra Fall dem ci xurba toog na fa juróom-ñetti fan yoo xam ne lekkut naanut du guddi du bëccëg kenn gisu ko waaye maa Ibra Fall wax na ne bu timis jotaan ninki nank mi dafay ñëw laxasu garab gi ma toog ba kenn dut gis garab gi mu jël boppam bi jox ma ko muy nokki di ma jox may nokki di ko jox ba fajar xar mu laqarti ko jóg dem. bi bàyyi di juróom-ñetti fan yi matee bàyyi yónni taalibe yi ne leen dem leen seet Ibra Fall am ci ñenn ñi ñu naan Ibra Fall mooy kan mooy nangam bàyyi ne leen xuntuma Ibra Fall nekk ku fa nekkoon ci yéen da nga lakk comme ni cunkóor di mel cunkóor mooy karaw goo xam ne dañ koo jël teg ko ci kaw safara. bàyyi jugal boppam war fas wi dem seeti Ibra Fall mooy sikaram googu mu daan sikar bi mu génnee ci àll bi di ko sikara ci la ko bukki bi daan baaru loolu ñu ngi ko amee woon ci loolu. waaye nag ba tey ñu dellu si waat ci Ibrahima Diouf buñ bëggee xam yàlla foofu danañ dellu ci way Ibrahima Diouf yi ndax taalibe bi bu ñëwee ci sëriñ bi comme bu ñëwee ci Cheikh Ahmad Tidiane Sy ne ko man de dama bëgg nga jox ma tarbiya dana ko jox lim ci salaatul fatiha ne ko soo demee dee ko liggéey ci waxtu wi ak waxtu wi ak waxtu wi. taalibe bi dem di dem ba mu yàgg mu ñëwaat ci moom sëriñ bi daal di ko joxaat sikkar si ñaareel. sikkar si ñaareel mooy lan mooy li ngeen doon wax laa ilaha illallah lawalu laaxiru zaahiru baatino ne ko dee ko liggéey ci waxtu nangam. waaye bu taalibe bi commencé liggéey loolu rek da ngay gis ne moom duutu xajo ak jaam yàlla yi fu mu nekk rek dafay wét ndax lan moo tax li nekk ci moom lay doxee te moom xamu ko ndax monsieur bu nekk sooy dox. sa tànk ndeyjoor bi danaan la walu bii na laaxiru loxo bii na zaahiru bii na baatinu jëmm ji na laa ilaha illallah moom xamul loolu nekk ci loolu di ci dox ba mu yàgg duutu xajoog mbooloo mi mu ne xaaral ma dem ci àll ba bu lalee saajaadaam bi toog jublu penk téye kurusam mi ngi toog ci ron garab goo xam ne mi ngi koy jës bu kon li Ibrahima Diouf doon wax ne allahu akbar billahi kulluhum lépp ngi saabal baay mi ngi ñëw ron garab gi mu toog garab gaa ngi koy jës bu te moom xamul loolu garab gaa ngi jaay naan ko laa shay'an xayruhu dara nekkut fi lu dul yàlla te moom mënta dégg loolu. bu déggul loolu ba mu yàgg rek ngay gis benn njanaaw jóge ko fële ñëw dal ci kaw garab gi di ko jës bu moo tax xam na yenda njanaaw. njanaaw loolu nag bu ñëwee yegsi ci kaw garab gi fekk mëccoo baa ngi toog fay ñëw rek di ko wayal naan ko ñu ngi ci xadratul qudsi ñu ngi ci xadratul qudsi léegi boobu bu ñëwee nan ko ñu ngi ci xadratul qudsi parce que moom ci péeb yàlla bi la lab moo tax mu mën koo wayalee ci ahut rek la ko mën a wayalee di ko waye loolu te macho bi mënu koo dégg ngay jógee ko fële dégg picc moo xam ne ci jabaroot rek la lab ñëw naan ko jabaroot yoo yàgg mu naan ko jabaroot am na koo xam ne nag moom ci haqiqatul qutbaan yi rek la lab su ñëwee def naan ko saydul wujud rek fi ne saydul wujud rek fi ne ba léegi macho bi mënta yegg ci yàlla moo tax bi Ibrahima Diouf ne allahu akbar billahi kulluhum lépp a ngi sàbb te loolu itam moo nekk ci julli ndax bi alxuraan di wax ci julli lan la wax wa aqimi salaata li zikri taxawal leen julli ngir fàttaliku ma nga taxawal julli nag ngir fàttaliku yàlla lim na mu ci julli yëpp mooy ne nañ ko fàttaliku nañ ko xam ndax mbindeef yëpp a yegg ci yàlla waaye mbindeef yëpp xamuñ yàlla mbindeef yëpp a yegg ci yàlla ndax kenn nekkut fa yàlla nekkut waaye ñëpp nag xamuñ ko ñi yàlla tànn rek ñoom la yàlla jagle loolu te loolu mooy taalibe Baay te loolu Baay daf ko ñaanoon xirli ya sahban fudala wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kun lii yow yàlla li nga am lépp baax waaye li ci gën tànnal ma ko nga defal ma ko muy sumay taalibe moo tax taalibe Baay tànneef lañ ci kaw tànneef xiyaarun min xiyaarin min xiyaar moo tax loolu ñun dañ ci sant yàlla bu baax Baay mu ne boo ñëwee bala ngaa julli looy def da ngay jàpp boo jàpp nooy def da ngay duy sa ndox taaj nga raxas sa loxo bi
sa loxo yi ne la man téewuma dara lu dul yàlla est-ce que dégg nga ko mu ne nga galaxndiku gémmiñ gi ne la man lu dul yàlla safut ma est-ce que dégg nga ko mu ne nga soroxndiku sa bakkan bi ne la man lu dul yàlla xeeñut ma nga sëlmul sa bët yi ne la man gisuma lu dul yàlla nga ne xaaral ma delluwaat su ko sëriñ bi waxal mu ne yaa dofta gàtt xel nga masa sa bopp bi mu ne la man lu dul yàlla timut ma nga korokoro sa nopp yi mu ne la man dégguma lu dul yàlla nga raxas sa tànk yi mu ne la man doxuma ci kaw dara lu dul yàlla nga taxaw ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah bi nga waxee loolu la julli gi jeex boo ne allahu akbar rek asalaamaaleykum moo ci war a topp waaye munoo yegg ci yàlla ba tey nga ne allahu akbar mu ne yaa ngi taxaw ci melaw mbooleem lu taxaw ci kawnu bi yàlla ngi lay jës bu foofu ba tey xamoo yàlla nga rukkoo yaa ngi ci melaw mbooleem lu sëgg yor ñeenti tànk munoo yegg ci yàlla mu ne la delluwaatal kon fa nga nekkoon nga ne sami allahu liman hamida yàlla dégg na ki koy sant ana yàlla mi koy sant moo tax Cheikh Tidiane wax ne isa kaana al wahidu wal muwahhadu fa ayna tawhidu bu fekkee ne ki nga xam ne mooy wéetal ak ki ñu wéetal mu ngi fi Cheikh Tidiane mu ne ana tawhid munoo yegg ci yàlla ci foofu mu ne la sujootal boo sujootee yaa ngi ci mboolem yaa ngi ci melaw mbooleem luy raam ci kaw suuf si nga pare nag li gën a raglu te dansé nga ne tahiyaatu lillahi maa ngi nuyu yàlla ana yàlla mi ngi nuyu sakkiyaatu tayibaatu nga ne tahiyaatu lillahi zakkiyaatu lillahi baat yu sell yi ñaan na yàlla ana yàlla mi ngay sellal a tayibaatu salawaatu lillahi nga ne baat yu tey yeeg julli juróom yëpp mi ngi ñeel yàlla ana yàlla moomu soo ko defee ba pare xamoo yàlla mooy fa waylun lil musallina moom la Ibrahima Diouf doon wax nag jege feesu taxutu wat fàllare julli ngeen ba dee ku amul sëriñ rek lab ci waylun te ñun nag suñ julli dafa bokkut ak julee gaañi ndax ñun suñ julli balaa ñuy julli dañuy def la Cheikh Tidiane waxoon fa tahir bi maayil xëy bi in kuntu sasirin dañuy laabee ndoxam xëy bu te ñun suñ julli salaatu daa iman la wala si naw an salaatihim daa imoona ñun suñ julli amul rukkoo amul sujjóot amul sëlmal ndax julli la asal la jugee jëm abat dellu asal ndax loolu mooy salaatul aarifina bi rabbihim kon xam naa ne foofu la ñuy tënkee wax ji ndax kilifa yi wax ji dafa yàgg waaye li mën a xew ba mën a xew mooy suñ bëggee xam yàlla danañ dellu ci way Ibrahima Diouf yi ndax dafa woy lépp boo demee ci tub leen ta tarbiya dafay wax ba mu yàgg mu ne yàlla mi daan yónneetut jëmmam mu ne yàlla mi daan yónneetut jëmmam jee fi teew sirrul xaqi ñëw na soodaan sirrul xaqi nag mooy mootam nu boo mu dem ba mu yàgg mu ne yàlla yónni ka mu daan yónni kookaat mu ne yàlla yónni ka mu daan yónni kookaa leen di waat kullul xaqi ñëw na soodaan mu ne loolu nag mooy mbootam wilaya kon Baye dafa dajale mbootam nubuwa bootle mbootam wilaya dafa doon yónnent bi doon Cheikh Tidiane ndax kenn ku nekk xam na ne nubuwa mooy asamaan wilaya mooy suuf waaye ki leen boole ñoom ñaar nag kooku mooy insaanul kaamil te kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te loolu Baye waxal na ko boppam wasal habdi fanin laysa fihi baqiya wa ma huwa illa ahmadun lil manaqili wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadun wa ma huwa ila ma wara xaawili maa di yàlla maa di yónnant ndaw lu jaaxal kuyel ma te nag mahjoob yooyu ñoom rek la yàlla di lakka kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuna suma innahum la saalul jahim mbooleem mahjoob yi safar lañ jëm alquran moo ko wax mahjoob yi daf leen ndoxam essence te keroog buñ demee yowmal qiyaama way nga ko léegi ca tarbiye leen xam yàlla ko weddet jërëjëf léegi nag ni nga xamee ne ñun ñëpp kenn ku nekk suñ néegi am nga coiffeuse boo xam ne boo dafay solo yére ba pare ca ngay taxawee xool noo mel yàlla itam noonu la amee seetu boo xam ne ci moom rek lay xool te kooku mooy Baay Ñas allah innahum fi miryati min liqaa'i rabbihim allah innahum bi kulli shay'in alim
yowmal xiyaam bu ñu demee ba yàlla kenn rek lay réglé mooy baay kooku kum gërëm yàlla gërëm la kooku kum weddi yàlla weddi la moo tax yàlla nañu yàlla musal ci ñi bañ baay wala ñi bañ la bokk ci baay. te waaye wax wala fi léegi xaybul mu soonoon bi muy way doy war Ibrahima Diouf mi ngi ko way ci 1936 1936 la ko way 1937 la baay door a dem mag muy xaybul ma soonoon bi kaabal mi bàyyee mbambulaan sirul xaq ñëw na soodaan mu ne umul kitaab la umul kitaab waa léegi nag déglu li Ibrahima Diouf wax baay mboolem téere yi yow yaay seen yaay umul kitaab te boo demee tafsir alxuraan dañ lay wax ne la umul kitaab mooy Fatiha ñoom dañ lay wax ne la umul kitaab mooy Fatiha léegi nag baay ne Ibrahima Diouf ne baay ne ko umul kitaab koo donn mbër mi taril ma say maam barxaama yaa ruuxul asam mu teg ci ne aynul xulum ba muy waaj màkk mu ngay dénk doom yi taqoolee naag roy ci yonan waaw waaye wax jooju nga dégg wax ji ni mu yéemee Ibou Diouf way ko at bàyyi door a dem màkk te ni mu ko woyee wégil dañu ci bi muy wàccee ci gaar bi dugg ci saxaar gi mu ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah la tàggoog doom yi saxaar gi daw xaacu sabbal Seydi Barham laa ilaha illallah muhammad rasulullah léegi nag li la Ibrahima Diouf wax mooy xoolal wax na la saxaar ni muy sàbbalee yàlla ci biir way wi te bët bu set yaa ngi koy way te mënoo ko xam mu ne machine baa ngi koy bakk roulé mi naan rabbul jalil ba tere ba di romb Medina la si Ibrahima Diouf nag ne bi booba nag laaj téléphone jugee ko Kaolack téléphone baa ngi ko naan gouverneur gouverneur a nga naan ba baay di wàcc ca gaaram Ndakaaru rang ca kër bi baay ñëwee kër Alaaji Omar Kanam Dakaro xoolal bi baay di dugg kër Alaaji Omar Kanam Dakaro booba melaw yonent yàlla Iisaa la baay duggee foofu ndax bi aj googu li tax Ibrahima Diouf way ci lii baay dafa waaj dem aji am ñu bañ ne baay du génn bind gouverneur bi wan ko ne ko Ibrahima Niass mii bul génn ba coow li bëri woon li waraloon risalatul xamsi mi ngi ci aj googu bi coow li bëree ñi ñëw ci baay ne ko yow lii nga fi taxawal pare gut coow li bëri na nga nar a dem soo dellu siwul nag ndax boobu aj dafa métti baay ne maa ngi ànd ak ñaar maa ngi fi bàyyi juróom ñoo xam ne bu ñëpp deewoon ba mu des kenn mbir mi danañ ko mottali ba fa soob yàlla waaye nag li ma bëgg a wax mooy bi baay duggee kër Alaaji Kanam Dakaaru dafa xaar ba guddi rek moo woo Baye Male bokk na ci ñi ko doon gunge ne ko arrêté oto ñu dugg ci baay mooy wax borom ta oto bi ne ko tournel nii bañ yegg kër gouverneur mu ne ko gaareel fekk nañ gouverneur bi wàcc ba tëdd bi ñëwee ci garde corps bi
ne ko ñun de dañoo bëgg a gis gouverneur garde corps bi ne ko gouverneur de heure bi ñemewuma koo fëgg waaye nag yow mii ñemewuma laa gàntal waaye danga may ma dem nga xam ne soo fëggee bu gouverneur ubbee ba liggéey bu ñu ma naanee andil problème ma ne fekkuma fi waaye bi bàyyi fëggee gouverneur bi dafa tiit ba yërey fanaanoo kaay yi mu ko la ubbi la génnee moo tax bi bàyyi di rentré ci bureau ba di seeti gouverneur nga gis li Ibrahima Diouf wax baay ndax bi muy jógee fii bi muy dem kër Alaaji Kanam Dakar boobu melaw yonent Yàlla ay salaame waaye bi muy dem ci gouverneur ba keroog melaw Jibril la Baye amee te Baye laaj nañ ko loolu ci Soudan man nañu Moubassir dafa laaj Baye ne ko dafa dugg xalwa bu yàgg di ñaan yàlla gis yonent Yàlla Muhammad xalwa bi jeex rek mu bi janoog Baye ne ko hal anta rasulallah ndax yow yaay yonent bi Baye ne ko la walakin huwa akli wa sharabi wa huwa juz'i wa kulli duma yonent bi de waaye yonent bi mooy suma lekk mooy suma naan mooy suma lenn mooy suma lépp bu déggoon wax ji foofu la yem mu ne ko hal anta Isa mu ne ko ndax yow yaay yonent Yàlla Isa Baye ne ko la walakin huwa fi jaybi yonent Yàlla Isa mu ngi ci suma poos bi man mu ne ko hal anta mahdi ndax yaa imaamul mahdi Baye ne ko la walakin shayfuhu bi yadi jaasey mahdi yi ji mi ngi ci sama loxo bi man Alaaji Ibrahima Niass moo tax ñenn mag ñi biñ àndeek Baye ci jamono koosi ba mu yàgg ñu ne kii ne man maay mahdi kii ne maay imaamul mahdi kii ne maay Isa Baye ne leen déedéet mahdi ak imaamul mahdi yëgguñ sax ci nekk suma taalibe waaye man ku ma yar moo leen di yar maam Ibra Fall fekk fa la fekk Baye Ibra Touré maam Ibra Fall ne su ma ñëwee man Baye ñooñu buñ ñëwee man maa la ko yaral te loolu lu wér la waaye aj googu li ko tax a yéeme bi Baye entré ci biir bureau gouverneur bi bindal Baye passeport tegal bindal ko passeport yéemat ci mu garantel ko yoonam bi tegal ko ci ne ko maa ngi lay séenal pak bu Canada ndax sans fil nee na Canada mi ngi ci biir ndox mi di ñëw mu ne bi Canada di bisimine bay nodd dina nuyu leen ma Ibrahima Diouf nag teg ci ne li ma bëggoon a wax mi ngi ñëw mu ne une heure ja Baye duggee Ndakaaru liw nañ waaye foofu nag Ibrahima Diouf way na fa way bu rëy waaye fa la Baye Mbaye Niass waxee woon waxam bu rëy ji moom it ndax ñi gunge woon Baye ci la bokk bi mu xoolee pak bi rek la ne ko yow pak bi na nga def ndànk ndax yow yaa yenu ruuxo gi nga xam ne mooy yoonu mboolem ruux yi wàllu yàlla yi moo tax bi Baye duggee ci Canada rek Canada dafa jàllar bi ko moom di tagg Baye te xolal booba yéen ñi jàng xam ngeen golfa ni muy mel mu ne keroog golfa leer na leeraay boo xam ne dugut nen machine yaa nga pilot bi tiireel yoon mu gaaw suñ ga te saqi chaman bu man biir xaaf mu teg ci nag ne mbër mu toll ni golfo ku ko tàggat jumalu lay galan diggante feeg wàcc 15 mu ne xaarul xiraay Safa ak Marwa bañ seenee Baye lañ na ko woon ñëw na Baye ci boppam dafa waxal loolu boppam ma Abdou Niang moo ko séddee ba ma Abdou Niang mu ne bi ñu wàccee Makka rek Baye daf ne ndaw fu ma gëj ma Abdou Niang ne ko Baye loo wax mu ne ko dama ne ndax amoo guru may ma mu ne xam na ne sëriñ bi Makka xam na ne duñ fi yey guru Ibrahima Diouf ma nga daanee ji way woowoo ca suuf su miiri na sa lañ fa ji woon poccet maa di Baye lan moo tax loolu lan moo tax loolu Baye wax na ko loolu nag Baye da ko waxal boppam ne qad tamma fatihi inda mahdi wa qad hanat jamiu rijali alqaybi tahta qadaayi fama qatta'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkatan ila li sammi sazaayi walim la
حيني يوم حين محمد سرى سره في هيكل وروائي وأهل السمان كلهم فاس راقيا سوى من خلا نهجي أسير رواي باينه man keroog bi ma juddoo ci Taïba Niassène keroog la sama ku beekaay mat ndax góori xëy ba yëpp teew nañ ci sama kanam man El Hadj Ibrahima Niass ma jël sama ndëggu yi tegal leen ko teg ko ci seen kaw. ñu ne ko mu ne am na ñoo xam ne ñi ngi jëlee seen paas jigéen fii Sénégal di dem mag bàyyi mu ne wuti wuñ fa dara lu may su ma xet ga ma fa bàyyi woon man El Hadj Ibrahima Niass moom rek la ñuy xentu ji kon bi Ibrahima Diouf waxee ne. bi Ibrahima Diouf waxee ne suuf su miri na sa lañ fa jiwoon poccet maa di bàyyi reney siyaare daw maa yem Seydi Barham loolu nag buñ ko toppee duñ fi jóg te wax dëgg yàlla am jotaay bi gudd na wax dëgg yàlla am ñu ngi leen di ñu ngi sant ñu ngi gërëm ndax loolu buñ ko toppee duñ fi jóg ndax boy Ibrahima Diouf yi dafa neex nañ góorgóorlu ñu jëm ko jàng nañ góorgóorlu ñu jëm ko xam te Baram Mbaye Mbaye waxoon na loolu nee na monsieur bu ci toppoo Ibrahima Diouf yi da nga xam ba yàlla te da nga ca xamaale Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te ñun loolu rek mooy suñ mëbët nañ bëgg a bàyyi nañ ko topp nañ ko xenc waaye loolu nag duñ ko am lu may ci woy Ibrahima Diouf yi duñ ko am itam lu dul ci woy Ibrahima Diouf yi ndax Ibrahima Diouf dafa wax ne Ibrahima Diouf dafa tagg sëriñam ci lu nekk xamal ñu bàyyi ci xëy bu xamal ñu ko ci xëybul xëy bi ndax wax na ne xëybul xëy bi sellur ba ca biir caabi jaadi bàyyi rene ziyaare daaw wallahi lazim yi buñ waxoon lan mooy xëybul xëy bi tant bi tas ndax way yooyu li muy def mooy li sëriñ bi wax léegi daf lay yóbbu ci bëgg Baay Ñas ndax ba yàllaay amal alam bi xoolal wax ju rëy jooj ba yàllaay amal alam bi xalibaam gaay bàyyi mu ne man Ibrahima Diouf dëggal naa loolu te ñeme naa koy wat ñeddi ñu léegi nag xoolal wax jooju seetantalaat wax ji bu baax yàlla ba muy amal alam bi xalibaam gaay bàyyi bàyyi na bi kën siyetil aw kuntu qabla taarufin man maa nekkoon ca ndàmb ma njëkk ba xam di amat Ibrahima Diouf ne bi yàllaay amal alam bi xalibaam gaay bàyyi moom lañ bindee lawhul mahfuz waaw léegi nag bu fekkee ne Ibrahima Diouf moo wax ne bi yàllaay amal alam bi xalimbaam gaay bàyyi moom lañ bindee lawhul mahfuz mu teg ci ne man Ibrahima Diouf dëggal naa loolu te ñeme naa koy wat ku ma weddi ñu dóor ci kaamil loolu wax jooju bi mu koy way boo demee ci xasida ba balaa muy sori dara ndax bi bàyyi sampee li faydu bi dañ ne ko du dem Ibrahima Diouf ne yenu saweet jébbi saamaan di it ninki nank moomu maanaa def na may ree nga jéggi seetul wax ji bu baax mu ne nga yenu saweet jéggi saamaan di wuti ninki nank moomu maanaa def na may ree Ibrahima Diouf dem ba mu yàgg benn waaye ne ko man sama sëriñ moo fi def nangam moo fi def nangam moom lañ def nangam moom lañ def nangam moo fi defal nangam tubaab bi Ibrahima Diouf ne ko jaani baloor la ñuy bàcce laar taxañ def ci mbuus waaye ninki nanka ku la laal dee bàyyi ne ko ninki nanka ku ko gis sax dee comme gis nga dee ku la gis dee ñu ngi ndokkeel lañ leen ndokkeel bu baax jërëjëf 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 Mor loolu buñ ko toppee duñ fi jóg waaye ñi ngi lay waaw
foofu nag moom duñ fa passé buloo xiyaa mooy jëmi baay ji Ibrahima Diouf moom lay melal moom mooy melal bi muy wër baay ni mel mu ne natt na ci jaan ji junne kilomètre te xamut ba bageen ba fu mu yem faydu bii la doon junj mu ne xamut faydu bi fan la yem ndax min xaafin ila xaaf fi jant bi fenkee ba fa jant bi sooyee loolu mooy faydu bi waaye nag balaa ñuy yéemu ba ta ñaxandante ba ma wan la sama makaan mu ne léegi maqaamaam wattu moomu nag mooy jëmi maam El Hadj Abdoulaye ji bàyyi may gi li muy rëy rëy ci maam El Hadj lay dellu te maam El Hadj Abdoulaye kenn xamu ko moo tax bi ko yàlla mayee may yëm ko may ba mu ñëw Kaolack gars yi dañ ne dañoo toog rek maam El Hadj toog benn bés rek mu ñaxtu ci Cheikh Tidiane ku yàlla mayoon la ci Cheikh Tidiane mu ne man El Hadj Abdoulaye suma wilaaya gi ni mel suma xam-xam bi ni mel te kenn du ko mën a jëriñoo mu toog rek Cheikh Tidiane jàngal ko laay ja Seexu Tijaan jàngal ko laaye ja ne ko wa in takfaru biha ulaay laqad wakkalna biha qawman laysu biha bil kafirin gis nga ñii nga nekkat buñ la weddee yàlla danañ la andil mbooloo moo xam ne danañ jàpp ci yow te duñ la weddi moom la Ibrahima Diouf doon wax ne dégg bi fees na bu ko nay naanu rek ba doom yi naan ko faydu bi ñëw na bu ko Sénégal yi gëmu rek Hausa yi danañ ko gëm naar yi gëm ko anglais yi gëm ko kum neex kum naqari kenn mënu ci dara bi bu la xiyaa jugee nag ci mbott mi baxi mboxti moomu dem na ci beneen baxaru loolu gis nga Bahmour moom muy wax su fekkee ne xam nga jën wu mi wax maanaam xaalam boo dem xaalam yi dafa bëri da nga fa fekk xutbu ndax Ibrahima Diouf dafa wax Baay ne ko xaalam yi ci biir mulku ak yi ci malakoot xaalam boo ci dem xaalam boo ci taxaw janloog Seydi Baraam gis nga lan moo tax mu tudd Bahmour moomu gis nga Bahmour suy dund bët bu set mi ngi dundee 7 tonnes lay dundee ci lekk moom su ŋaxee su gisee jóorab jën di ñëw bu ŋaxee jën yi dañuy dugg ci moom te balaa wan na rek dafa mat 1 tonne nga gis bu ŋaxee ba jën yi dugg am na jën yu mag yoo xam ne dañuy dugg ci biiram lekk ci ba suur génn te moom du leen rey ndox moomu nag bu duggee ci biiram bi buy wan na day wan naa leen ndox mi yëpp ak jën yi yàlla da koo mayoon ñaari pax yoo xam ne dafa nekk ci digg gannaawam gi su wannee rek bu ko poussé ndox mi dafay génn moo tax mu ne su ma noyyee géej gi raase waaye fa ma bëgg a wax ñëwagut ndax ñoom daf leen a wayaale waa daayiratul fadali ñoom juróom-ñaar lañu woon moo tax ba wax ja di dem mu ne ko buloo xiyaa bàyyi ñoo laaj buloo xiyaa bàyyi ñoo am na loo xam ne nag kenn du ko leeral ci rajo waaye ndax kenn ñemegut loolu ndax ngay gis wa Ibrahima Diouf lu mel ni gén loolu nag am na yoo xam ne kenn ñemewu ko wax ci rajo ndax lu mel ni gént naa gént gu ma jaaxal demet yooyu suñ ko firee ci rajo rek du baax moo tax nañ góorgóorlu wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ndokkeel ci seen taxawaay lii lu baax la lu wér la te lii itam mooy liggéeyal Baay Ñas xaqiqatan way Ibrahima Diouf yi suñ ko toppee danañ xam yàlla suñ ko toppee danañ xam Baay Ñas su buñ ko toppee danañ bëgg Baay Ñas waaye maa leen di dénk sama bopp ne nañ góorgóorlu jamono bi ñu toll xalwa yu bari mayut wilaaya jaamu yàlla gu bari mayut wilaaya ñett rek moo koy maye mooy nga xam muhabba bu wér muy bëggeel gu wér na nga xidma mu wér na nga dëggu taalibe bu la ëpp yi moo la ëpp wilaaya te li may wax jamono bi ñu toll neex naa xam Baay Wilane kan moo mos a gis fu ñu dee Baay Wilane tëju na xalwa kan moo ko ëpp wilaaya ci faydu wala lim liggéey ci faydu boo ne benn doone ñaar lan moo ko may mbëggeelam ak sidxo mbëgg ak dëggu moo maye loolu kon nañ góorgóorlu ci loolu te
Baay Tijaan daf ñu daan wax ne taalibe moo ëpp sëriñ sens. taalibe lu ko neex mën na koo def ci péeb yàlla ba dara du ko fekk waaye sëriñ bu laalee péeb yàlla bu ci defee lu mu ci war a def ñu duma ko. mu ne bu ñu ko jox misaal mu ne dafa mel ni ànd ab gaz ak ndox soo jëlee ndox mi teg ko ci gaz bi bu ànd bi yàggee rek bu ñu la xappee ndox mi duutoo wax ne yaa ngi may tooyal yaa ngi may lakk la lay wax te bala mu laa lakk tooyal na la. kon taalibe bi am na maqaamaam tooyal am maqaamaam lakk te sëriñ bi maqaamaam lakk rek la am. mu ne lan mooy loolu mooy taalibe bu nekk bu yàlla di joxe taalibe bi da koy jox te taalibe bu nekk li sëriñam am moo ko moom. kon nañ góorgóorlu ci liñ nekk taalibe Baay du caaxaan ndax Baay dañ koo laajoon ne ko hal kullu waliyin aarif Baay ndax yow waliyu bu nekk aarif la Baay na déedéet walakin bal kullu aarifin waliyu bu aarif bu nekk rek waliyu yàlla la. te wax dëgg ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér te am na yoo xam ne ñemewuñ koo wax wallahi laasim ñemewuñ koo wax bés dañ koo taxaw di ko laaj suñu yaay buy mii mu di ñu ko wax di ñu wax ba mu ne ci jamono yonent bi moo doon diw wallahi la azimi léegi nag lan moo may loolu mu ne na topp sa waliyu jamono nangul ko moo waroon yonent bi wax ci moom nangam ak nangam te loolu am nañ moom ñum yar sax te xamuñ ko kon nañ góorgóorlu gannaaw loolu wax nañ ne maam Alaaji bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon jotaay yu bëri moo ko fi teree teew ba mu yégée ne ñoo ngi ciy ñëw wax dëgg yàlla dafa kontaan ba ne kon man su ma bëggoon naa fay dem de waaye su ma sa teewaay man doy na ma te kontaan na ci teewaay bi ndax moom ku bëgg Baay Ñas la ku bëgg Ibrahima Diouf la te lu service am yëpp mooy liggéeyal Baay Ñas ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér di ñaanal muxaddam yi fi nekk yëpp di ci jiital suñ sëriñ di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér di ñaanal mbooloo mi yal na yàlla sàmm ñu wattu ñu aar ñu jotal ñu suñ bëgg yëpp zaaxira naa ko bàttinan te suñuy bëgg-bëgg yàlla ñu yàlla may li Baay doon ñaan na allahumma ursuqna mahbubiyatul kubra yàlla ñu yàlla wërsëgal loolu ci Baay suñ ko amee rek am nañ lépp ndax man wajadallahu wajada kulli shay'in man lam yajid shay'in ko am yàlla xam nga lépp te ñun bu ñu amee Baay am nañ yàlla bu ñàkkee Baay nag amuñ dara kon yàlla ñu yàlla boole ci loolu mbooloo mi yàlla bu ci yàlla bind kuy gàtt fan yàlla bu ci yàlla bind kuy ñàkk wërsëg mbooloo mi yëpp yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla wattu yàlla na leen yàlla aar ku ci am soxla yàlla na yàlla faj ko zahiran ak batinan yàlla na yàlla sàmm ñu yëkk ñi groupe bi li ngeen ci namm yàlla na yàlla jox leen ci kaw lu kawe seen njort li ngeen bëgg naan alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah di jéglu bu baax ci kàddu yi nag te xam ne ñun mënuñoo wutu Baay Tijaan waaye nag ñu ngi jéglu ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm su ñëpp boole woon mel jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm